Ibrahima Mbàkke mooy turam kenn du ko joor. Serigne Mor Talla Mbacke mi ngi feeñ jamono atum 1325 de l'hégire dëppoo ak ati tubaab 1907 ca Mbacke Kajoor. Serigne Mbacke Kajoor di way juróom wu góor, soxna Faati Silla di way juróom wu jigéen. bi mu matee dal jàng lañu ko jox borom Daaru Muxti, foofa la jàngee ba mokkal alxuraan. Maam Cerno moo ko jàngal xam-xam, naka noonu jaar na ci yeneen woroom xam-xam foofa ca borom Daaru Muxti. ginnaaw bi mu jàngee li mu war a jàng ba noppi, ci la dem njaareem ca sëriñ Tuuba féete foofa ca moom. sëriñ bi moo ko yar, taxawu ko, fonkoon ko lool, doon ko xoolee way juram wa sëriñ Mbàkke Kajoor. sëriñ Mor Talla Mbàkke nekkoon ku ragal yàlla te sàmm, dëddu àdduna, amoon relation yu rafet ak njabootuk sëriñ Tuuba gi. naka noonu ñi mu bokkal sëriñ Mbàkke Kajoor, rawatina sëriñ Xabibu Mbàkke imam. ba tax na sëriñ Xabibu sax tuddee na ko doom. sëriñ Mor Talla Mbàkke mi ngi génn àdduna atum 1942 ca Touba, ñu denc ko ci armeel yu njëkk yi. yal na yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba.